mu ne Serigne Cheikh daan na wax ne yàlla tëlewul dara waaye am na loo xam ne su dee àdduna ci biiri jaamam te kat moo bind àdduna moo bind ñëpp du wone ne man na ko daf koy jéem te moo di ñëpp bokk yiw yombul ñëpp yiw tënku doo jëw sa kilifa ci xol waxuma la ak làmmiñ yombul moo tax ànd boo gis ne ko seq kenn ku nekk sa natt morom wa jaalna baadakum li baadin fitnatan moo tax Serigne Cheikh daan wax ci waxam yu xóoti lu amul problème baaxul yàlla nee na wa jaalna ñun ñoo def ñun seen borom baadakum lenn ci yéen fitnatan ñuy fitnay kese li baadin ñeel ña ca des yàlla nee na nag gëw ma ne man ngeen waajale loolu comme solution pour affrontement bañ am violence bañ am ci verbal wala ci jëf sax wala jëmm lu dul leen moo di atasbiruun comme que wax naa leen li xew atasbiruun ndax da ngeen ko dul waajale muñ wa kaana rabbuka basira kon Seydi Abdoul Aziz Seydi Mouhamadou Moustapha yaag mouvement bi yëpp yaag fédération Xalifa Tijaan yëpp ñu leen di sant di leen gërëm kilifteef gi ma wax nag yàlla daf ko wax ci suratul kahf ci asxaabul kahf fa abu ilal kahf yanshur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi lakum min amrikum martiqa ndax la ma ci ragal moo di innahum in yadharu alaykum yarjumukum aw yuidukum fi millatihim wa lan tuflixu idan abada yàlla nee na daw leen làqu ci seeni ndigalu kilifa te ndigal la kilifa gu mat kilifa ndigalam du waroog santaane yàlla la muy tere du wuuteeg ay tere moom yàlla su ko defee su ngeen ko defee daa ngeen am stabilité danaa leen sécuriser ba nga xam ne lu ngeen war a doxal ci seen mission daa ngeen ko am ndax ay yeneen mouvement ngi fi ak yeneen mbooloo ci biir société humaine su ñu gisee ñuy doxale nu mel nii ak fu ñu ko mën a doxale te bari na ndax lu baax ñëpp a ko bëgg waaye ñun daal bii lew nañu ëttu Cheikh Al Hadj Malick bi ëttu Seydi Aboubacar bi lu fi xew ci wàllu diine ak tariqa lew nañu waaye nag am nañu yaatu gu toll ne man ko xaajoog ñëpp man koy bokk ak ñëpp mun na ndax am na ñoo xam ne ñeneen a ngi fi ñu dul ñu yéen rek ñoom itam ñu ngi former seeni association seeni mouvement di ko doxale selon conception ya nga xam ne moom dañu gëm di ci doxale dund su fekkee ne in yadharu alaykum yarjumukum aw yuidukum fi millatihim aw yuidukum fi millatihim diversité bi nga xam ne dana faral di am ñoom suñu sañoon la ngeen jàpp da ngeen koy bàyyi fekk leen ca ya ñu jàpp te jàpp ni moo di dëgg te dëgg genn la te moo di njubug yàlla gi te ñeen ñii toog jeunes yi tënku ngeen ci